salaamaaleykum. maa koy gaañee waaw moom de laaj yi nga xam ni lenn ci bokki dongo yi rawatina dongo yi tërbi yi ñu ngi koy laaj lu jëm ci nuru gum nuru ni wérdu bi ci suñ tubaab indi muy wérdul Maaxuus dafa am ay xeet ak i tëraliin ak nuru gum nuru ni dañ ciy dégg yu leen di jaaxal di bàyyi ko suñu mbokk mi di kokki bi ci lu xaw a nuru ni xëy na daa wuteeg lañ daa gis xam naa bu mu ci mënta ñàkk a tontu de damay njëkk xam la ni lu mel nii yàgg nañ di ma ko laaj masan naa cee tontu yi defe naa lu ma jàppoon ne doyen na man naa nag kon ñi koy laaj wax jooju daa gudd fa ñoom xalaa ko daal nag li ci jëkk mooy ñi koy faral di laaj ak fu ñu mës a fekk samay wax nañ xam ne man werante ak tontonte ak discuter du sama mbir yoonu murid wi nag noonu murid yëpp dañ koo bokk lislaam ji nun julli yëpp ñu bokk ko yàlla dogal itam ci coobareem nu bokk ci ñi ñuy tuddee ay mag ñu dina xool bëtub ku doomi Sëriñ Tuubaa yar ak njaboot it ne fi goo xam ne bii lépp sunu njaboot lañ koy mën a jàppe ndax ñenn ñi sunu njaboot lañ yoroo fi nun ñenn ñi it ñu mel ne noonu ñoo ci fa ñoom lañ yoroo di doon nañ seen i jëwriñ ñu bokk nag tool bi di wéy ci ndigalul sëriñ bi kon duma ci mën a ñàkk ñu buñ ma laajee loo xam ne bii ci ak yéwénal la jëm lay cosaan moom ma mën caa wax ndax cosaan li itam bañ a réer dafa bokk ci yi lay responsabilité yi ñu ameel sëñ bi ndax li ko teg ci suñuy loxo ba cosaan li ñu xam ko ñoom jóge ci ñoom baax si ñoom dañ ko sànku yàquñu ko moderne wuñ ko waaye buñ ci soppi woon dara ñun buñ ñëwee duñ fekk lu wér moo tax nu ñaan yàlla luñ ciy tekki ay loxo itam muy lu wér loo xam ne suñ xalaatu boppam see ne xalaatu beneen nit it bi ca neex lañ fi fekkal rek la ñuy leeral waaye ay tontonteeg ay woyofal nit ak daj yi waxam ak suufeel ko jaxase ko yooyu loolu suñu lislaam sax mayuñu ko gannaaw ba loolu moo leeralee loolu bàggal itam sëriñ bu mag bi ci boppam nga xam ni moo waral ñuy wax wérdu Maaxuus dafay jëkkal leeral ni mboolem ñi koy yaakaar jëbblu ci moom mu nangu leen si ak seenu njëbbal wuy si ko ca woote ba bisub tey bii musut a génn muridullahi maanaam ku jublu yàlla kese mooy jubluwaay ba daray àddina wala ay intérêt wala ay martaba di àddina di àllaaxira wala xeeti xarbaax wala xeeti kësfu wala xeeti fataxu wala xeeti maraaxil yu ñuy dog ci ay xaas wala ay xasida yu mu taalif yoo xam ne day am ay asraar yoo xam ne day am lu ñu ko jaxaseel di ca ñoddee ka jëñ lenn ci loo xam ne bi sëñ bi loolaa ko fi diwan wala mu woo ci nit wala mu teg ko ci loxol nit amut lu ngeen ci dégg nit mel ni da koy def ci luy nuru ñaan wala dara kooka moo ko gëstul boppam ci yeneeni anam ba am ko waaye sëñ moom yàlla kese diggante ak jaam yi ci la mas di jëme jaam yi ci la leen mas di woo ca maam ya ba bisu tey bii yow wax na ko it ci anam waxin yëpp mi ngi ci xaside yi mi ngi ci leneen yàlla kese la ànd ak nit ñi moom la leen dig moom la leen doon woon yàlla nag boo ko xasee am looy jombatee am daanaka dërut amaate am yàlla ba loo ñaan mu nangu am yàlla ba koo tiflil mu jëriñ ko am yàlla ba ku la toon gis la mu ko wàññi loolu moom mën naa nekk waaye nag du loo xam ne bii moo war a tax nit a jébbalu wala moo ci war a bàyyi nit du seetu boo xam ne tamit ci lañ war a xool iradatu gi gannaaw bu loolu leeree nag ñu xam itam ni waxaat naa ca jamono yële ci gannaaw ni wérd
nekkul keno lu mënta ñàkk ci biir yoonu murit ba mu mel ni maanaam di ko def mooy lay dugal ci murit bàyyee ko moo lay génne ci murit déedéet murit moom jëbbulu fas ko sa xol jaayante ci sama xanaa ma taaxatal mooy murit gone yi ndaw yi ñuy door a joxe daara sax dañ koy def te fekk fii dëgguñu ijji bay mën a wér ay mbooloo itam waxan naa ni jëbbulu lañ suñ Tuubaa tërbiyewu nañu ba seex ba faatuwaat te wér du ma xus amut am na ci suñu dama gay kenn na ci ñooñu ndax Seydina bi karamin dama wér du ma xus wàcc te Seydina bi karamin diggam ak jëy sasin bi sëñ bi dugg ci liggéey bi fukki at ak juróom-ñett la wala fukki at ak juróom-ñaar te jëy sasin ba bëgg sasin ñi fi jébbalu faatu fi kenn xamul ñaata la gannaaw bu loolu wéyee itam werde moom sëñ bi moo ko tudd alwirdu maaxuusu bi waasitati rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaxasata laama naaman moo ko tuddee woon itam werde uktulu man axasa wirdi yaa karim mustamilan bi saabal laa yarim ci atum wirdi wii la ko sëñ mag bi taalif moom Minanul Baaxil Xadim ñoo bokk at moom leen taalif bëgg sasin la ca gànnaar kon moom wérd la ko tuddee sart yi waxat naa ko ñun ñëpp a ko xam itam sart yi bàyyi kabaayir yi di jullee ci jàkka di jàng ci alxuraan ñaari suba genn wàll benn nga di ko nafila wala nga di ko jàng ci bis bi wala la nga ca mën ci sa kam kattan tey jëfandikoo wérd bi suba ngoon naar bi ko sëñ mag bu ñu njëkkan a joxoon ñi ci ginnaaw bi ñooñu la xafiif bi ak mal bi ak kaamil bi nag lépp demtal na ni ci sëñ bala bàyyeekoo ndax ñim jur sëñ Abdou Khadir ak sëñ Saliou ñoom defe naa sëñ Saliou moom leer ma ne xafiif la daa jëfandikoo sëñ Saliou mii daana jëfandikoo akmal daana ko joxe kon loolu lépp day tegtale ni luñ ca wéyee seen xaal amul lu ca ne ca moom la bàyyeekoo waaw sëriñ bi itam ci xasida yi ak lu dul moom daana bind lii parce que yàgg mu ne saa borom nee na ma naa ko far bind lee ilartifaaya am daa turaa xale daa jooju xamutoon fooy tàmbalee ilaa wafaatee la fi jëkk na bind loolu itam xëy na muy ñëwaat ci xafif boobu muy ñëwaat ci kaamil boobu xaatam bi nag man xawma ban dat la xawma ko waaye xam naa ne wér di nga xam ne moom mooy itlaaq jumhuriyatul muridiyya bi yëpp bépp maase woon xam ko ba ci at yii mooy bii ñooy def suba ak ngoon ginnaaw julli fajar ba jant fenk ak ginnaaw takkusaan ba jant bi so loolu moom naka jëkk ba sëñ mag bi ñëwee ak ñoo ko jaarale ci loxoom ci doomi boppam yi ak ñum yar te ñoom ñëpp sëñ mag bi maase tënk leen ci sama xam ma taxantal nga xam ne bii kenn ci ñoom ku ñëwee sëñ mag bi ba di ko waxal lu mu la waxalul wala nga di yokk dara amut ñaareel bi itam maase gi maase nga xam ne bi suñ mën lañ jëb daga na yor ak ba naar ba yor ak bi nga gis feneen ñooy yem du am ak wuute moo lay xamal mooy doon leer laa yolu xam ne ni loolu mooy li sëñ bi daa jox ñu koy jox léegi nag mu mel nag nii di ko jëfandikoo da nga koy gënee ki ko defut wala da nga ko koy gën a doone am murit loolu moom mën naa indi ixtiraar ci nit ndax sëriñ bi dafa wax ne uniyul xalba saaliki bi saahirin wax mi maanaam am na ñoo xam ni ci sa maanaam sariha mooy saahir si boobu xam mooy xaqiiqa saahir si nag mooy ñi yor ay daara yor ak ceex di sol lu set di ami jàkka daa ami dong di jubal ay mbooloo waaye ñeneen ñu muy liggéeyloo ci xaqiiqa nga xam ne ay xari bant ak gas paxak yori sareet ak yenn waan ak yooyu ci la ñuy liggéey ba nekk bari lool baree ni murid yi ñuy gis wala ñu gën leen a bari sikk nekkut ci ne suñu nguy am na ko te loolu it
moom dafa bind lu ko wéral, dafa bind ne xab li la si xadama nii insaana malakanaw mastoranaw insaana. yàlla fay ñi may liggéeyal moo xam ay malaaka lañ moo xam jinne mooy almastar wala nit biyaa taxan laqal ne la sina aslama min jinne xasri yi xulóobu juma dël la seen aflaxoo li ngay tawajjahat. kon day mel ni wet gu ne suñ mag bi am na ca ñu muy liggéeyloo. bu dee ci wàllu doomu aadama gi nag noonu mu amee ñum lëm amee ni ñu saahir soo si itam dafa teqale koo waat. am na ci ñoo xam ni dongay tërbiye lañ, am ci ñoo xam ne ay jàngalekati alxuraan lañ, am ci ñoo xam ni ay bëkk néeg lañ. léegi nag ñu nekk ci ay lawaasim lu mel ni ñi nga xam ne dañuy tërbiye wu yor ay naaf di ko bàcc, wala ñu yor ay machine di déqi, wala ñu yenu, wala ñu ji gerte bàq bi di tooy nga war a dàq aw nag, wala nga war ni taxawal gerte gi jeex na dem de yor kurus di socc tocc. ndax ñàkk a wér moom du tey doon murit, da koy rafetal te liñ la digal nga def ko moom fardu xëy na la ci murit bu sóobu bu ne. bàyyi li nga xam ne sa fardu xëy na la nag di jëm ci loo xam ne sa ñàkk koo def duñ la ca yedd, loolu boroom xel daawu ko def. te ñoom nga xam ne ñoom lañu tuddee dongay tërbiye yi, lu ngeen fi gis mu taxaw muy jumaa ji muy gasu raay bi muy teen yi ñu daa gas ci biir yoon murit bi loolaa ko taxawal. tey jii buñ noonu dañu leen def ñaari xaaj, ñi nga xam ni dañuy jullee ka jàng ka wér ak yu mel noonu, ñu ci des mooy dongay tërbiye yi kese yi. bu mënta ñàkk doon ñaari xaaj suñ nag bi bu xajut di moom bu ñëwee ñee di tërbiye wu lay àndal, ndax ñooñu ñooy ñi nga xam ne joxe nañ lépp xaajewuñ dara. buñ leen jàngaloo woon ñu jàng, buñ leen bayloo ñu bay, buñ leen sàmmloo ñu sàmm, buñ leen tëddloo ñu tëdd. ñooñee nag kenn mu leen a génn ci murit gi, te la ñuy def itam nekk ci lu baax ba jàpp loolu la gën lee ñuy def, wala da nga am luñ amut te Sëñ Tuubaa di joxe loolu yéen wut maanaa. ndax lu waay joxe rek lu dul joxe sa lépp dangaa séddoog sëñ bi mbaa nga compal ko wala nga jox ko des, waaye ki joxe lépp rek mooy ki def salabul ixtiyaar. te ñooñu dongay tërbiye mënuñoo boole war a dem tool wala leneen. yenn jàngalekat alxuraan yi itam am na ñoo xam ne bii waxtu wi jot sa donga war a tari, wala nga war koo bindal, wala nga war koo soññ nekk di tocc tan na luñ ko ñi nga xam ni buñ ci newut kenn du leen ca nekk. daa gis itam ab donga ñu jox ñaar dend ñu jox ko kii bàyyi kee. loolu am na ko ma sana laaj li ma xam utul kum doon waxan naa ko. mas na maa gis gaal goo xam ne suñu Saliou dama ko doon yebbat loo ma yebbat ko ba mu àgg mu ne ma gaal gi booy dem yóbbaale ko ca dara ja bagage yi lan la mu ne ko bagage yi ay daal la ngi ci. mu ne ma dama indi leen ma indi bagage ya mu fab daal yee sànni ma ko dama barkeeloo ko daal yéen a bu kenn jóg di ma wër di ma ko laaj suñu jilum sium daal laa ko jox. ay xasida nga ca mu jëf xasida yi jox ma yóbbaale ko daara ja kii nga ca muqaddamatul xidma bi tàmbalee xayaati wa mamaati xarakaati sukanaati man ci mu ne moom it yóbbaale ko dee ko jàng ni nga ko mënee bu la neexee nga def ko juróom-ñaari fan moo si gën, boo ko mënut nga di ko defee ni nga ko mënee, waaye jàng def ko benn yoon bi boo ko mënee ba nga def moo gën. ma ne waaw mu daal téye wérdiya téere ba nga xam ne ay maanaam wirdu maaxoos wuñ móol la woon da koo téye ma daal di cay xamee ne man loolu tànnalu ma ko. te loolu it bari na ci biir yoon wi. kon dafay mel ni li gën a mat a jàpp te am njariñ ci ñun ñëpp mooy nu xam suñ bopp, xam fi ñu war a ne, xam ni ñu war a àndeeg sëñ bi. xam suñ bopp mooy mucc te demoo ba nattal la sa àndaar. loolu suñu saa yu waxal ni xofati jannatu bi saawaati wa xofati jannatu bi makaari wa xofati naaru bi saawaati. xuus leen ba mucc ci sawara, xuus leen ba wéy àjjana doy na soxla ku ne def ko mu yitti. xam itam ni sëriñ bi waxal na ni suma salaamatu min al xururi la xam rabbi asabul umuri leen na yëkkoon bil xel ni kama yëkkoon bil jëli da xaw leen la xolamaa. loolu waxi sëñ bi waru buñ jàpp ni kiriir rek la dal, dana daret borom xam-xam, dana daret kàngam. ndax xijaab dafa bari ay xeet. xijaab yi ñuy jàngale yu da bakkan ak bànneex ak te xam seetaan ak addina dafay am, waaye wetu sun borom gi sax sun borom da ci
da ciy defaraat da ciy defaraat nit di ci mën a maat ak nit sax boo xoolee noonu fi mu détaillé xeeti ixtiraat yëpp bil jóodi ak bil xilmi ak bil hajji ak bil jihaadi da nga da xam ni loola itam contrôle ci sa bakkan ba du la yóbbul dara sama def du la yóbbul dara wala yi nit ñi du la yóbbul dara itam dafa gën jàpp ni nit ñëpp dañoo bokk réer système bi ñi ci nekkan ba léegi ci xarar lañ ci nekkee wan ngir nit ñi dikk nag nga tëralaat beneen baas indi te sëriñ bi it waxaatan na ni inna siyaarata ulumil habdi bila siyaarati hudan kasudi siyaaratul buudi min lillahi alhali kama taa bii hadisul mursali salaam alayhi na fuddaloo maanaam dolli ko xam jaam ci lu dolli ko dëddu ak ragal yàlla dolli ko sori yàlla rek la te dafa bokk ci ak ñàkk nit yi itam dem ba jàpp ni kaw suuf si amoo ci borom te suñu borom joxu leen ndigalul wax ko ndax ko àggan foofa tax sa amoo ndigalul wax ko noonu ni ko suñ bu waxee wan amoon na rëbbi ban osare benn mu faral ximan ma fa saxam it bu boobaa dox ci ni ñuy doxee rek nga war a def moom nga sañee def itam gisaat nga it mu wax ni kàllaa wala yanfa'u ahla daayi mahrifatun bi kasrati adwaayi maa lam yudaawu ma bi nafsim jara abir wala daaw fan fi wara ku ne nga ne ko xam naa sa garab ku ne nga ko xam naa sa jàngoro ku ne nga ne mën naa laa opéré ku ne nga ne ko jox am naa comprimé bi ba noppi yor sëxi na jàngoro bañ dagg sa tànk wala nga cancer wala nga jalis wala nga chronique loolu itam du mandargam tawfeex loolu itam contrôle ci sa bakkan nit ki te contrôle ci bakkanam dafa bokk ci li tax muy diine ji mun di ci yem ci lay biir lu mu ci wax mu yem ci lay biir kii dégg moo xam ki gànt moo xam ndax ñun ñëpp leneen jariñ kenn ku ci ne mooy li nga yéene li nga jëf li nga wax te loolu suñ bi da ko tënk ci wax bi dul xuloo mi lil xuloo bi xilmu rububiyyati xilmul hubudiyyati wa rububiyyi maanaam njariñ xam-xam bi ci am njariñ te ëpp ci njariñ mooy xam fi nga war a ne xam fi yàlla ne xam li la war xam li la wëru xam dogali suñu borom yi xam fi nga ci war a yem xam tegg ni yi la ràbb si digg ak sa borom ak yi la ràbb si digg ak jaam yi te loolu kenn ku ko def ko ne sama dana la doy ab liggéey nga door seet leneen la cay dolli léegi nag wéyee xel ak taawil ak tëraliin ba bëgg a daj ji li nga xam ne mooy cosaanlu liñ fi fekk ba bésub tey mu jaare ci loxo yi suñu tubaab yi jaar ci loxo yi doomam yi jaar ci loxo mag ñi mu yar loolu moom xam-xamu philosophe la science la mooy wax sa xalaat yi nit ñi wax ci rajo yi rek nii laa ko gisee moom du dalil leen fi fekk nag mooy lii werde moom naka jekk moom muy maaxoos bii doomi suñ tubaab joo fi dégg boo demee ca ñam yar ak ñam jur dana la ne man lii laa gisan saabaay di ko def bu dee daana ko def comme ko mos a joxe itam bu ngi leen dajale woon tey jii doo sa gis kuru kooka xaatam bi itam waxe sëñ bi waaye man xamuma ban heure la lañ ko war a def waaye xam naa ni wérdul maaxoos moom ay sartam koo dajal ci mbedd mi xam na ko niñ li muy bañit koo dajal ci mbedd mi xam na ko sëñ bi juñu na ci lu bari ci baraanil baax yi mi leen am raadi boobu léegi itam laa biire moom danoo war nu ñëpp waaye nag li ñu doon def kat du ni wala ñu jàpp ni jëfandikoo xeeti xasida wala wird wala sikkar ci yu bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa day luy indil nit ki muy dekkal ko dee wala mu ni ko mooy fatxul mubiin boo xam ne bii day tàggat nit ñi fu mu jëm ñu jëm fa wala leneen loolu ci jaay àllaaxira jëndee ko ëddina la bokk suñu bi muy ko kenn amul gën xasida goo xam ne yaa def ay lasraar wala ma lii wala laa nit ki nga xam ne moo dem di def ay tabarteem di defi man-manam
di sabablu ba mën a boole jaamu yàlla ak dugg xalwa ak jaamu yàlla ak na ci leneen loolu moom jagoog boppam waaw. waaye lenn suñu tool loo xam ne bëgg ko def ngir mën a nekk xar baax ci dara lu suñu mag bi masa leel kenn wala ñoo xam ko ci nit kenn ki lu musu koo dégg loolu itam dafay lu mat a xam waaw. loolu daal man moom laa ci doon wax bu ngeen lii ma ci wax itam man du ma nit ko werante wala may dàggante da ne gone yi lii fi ne dañ ko sel maanaam dafa bàyyi ko ci loxo yoo xam ne seen waroom dugal luñ ci mel ne pexe dañ ko bàyyi nañ ko fekk ba teg ko ci suñ loxo nun ñi ñu war koo sàmm ba teg ko ci loxo ñi ñuy wóotu ak ñi ñu yar luñ ci jaxase amee leen ak ndax ña ko teg ci suñu loxo jaxase wuñ ca dara. Sëriñ Saliou mii nag moo wax ni dee leen wéyee ndigal te bàyyi wéyee xel mën naa wër àllaaxira mën a dem àjjana mën a dem sawara mën a dem ci géej gi mën a dem ci jéeri ji fu ne mën na faa dem waaye du am njëriñ tànk bu jógee du mën a dem foofu fépp tànk moom bu jógee bu bëggee àgg fa mu jëm na tegu ca yoon wa nag mooy ndigal waaw yoon wa mooy ndigal nag dara jiituwu ci dundal li ñu fi fekk te yem ci ndax sëñ mag bi bàyyiwu fi lu ñu koy mottali mboolem njabootam gi yëpp yokk jumaa jeeg leneen looy dégg tassil lay doon maanaam dañ koy njàmbaas ci fi mu man waaye daj gi li ñu fekk di indi leen musu fi am loolu itam dafay lu ma tax xam itam ni boo demee ci téere Sëriñ Tuubaa yi am na fu mu bind am na wenn wesar waa xam ni aju yóbbu di Seexul Xadiim lañ ca la defe naa xekkami Sëriñ Tuubaa yi baree nga ca sëñ mag wax na ca ni yoon yi jëm ci suñu borom toll na ni baree na ni limu nooy li yàlla sàkk liy noyyi lépp nag yow nga jaar ci benn bunt rek wala nga xam te ñaari bunt wala juróom-ñaari bunt jàpp ni lii nga xam rek yi lépp wala moo gën a gaaw lépp wala moom rek a mat a def loolu mag ñi suñ ko yar nekkuñ ci woon mag ñi suñ ko yar ñi daa taxaneeg ñi nekkan ci jàkka jaag ñi nekkan ci daay kamil nag ñi daa buub ndaaya kees yaag ñi daa root ndaayaag ñu nekkan ci àll bay laxasaayu kenn ku kenn xam nga ne li ngay def suñ ko tax nga di ko def te dana la fay te sa buntub jariñ da caa ne sëriñ bi moo waxal ne murid yëpp la joo mel ne weñ gu ñuul pusa na ñaw xepp na gor paaka na dagg mu ngaas na sekki dégg ku ca bàyyi lañ ko tànnal dem ci la nga xam ne tànnal luñ ko mën na caa loru mën na caa lore te du ca jariñ loolu la ñu xam ne lépp ngi ci biir murid bi ñu sàmme ko ñu jéem koo sàmme noonu te xam itam ni système yi indi fi loo xam ne ci ay xalaat ak philosophe la war a mën a jaale ak i taawil ba ñu bàyyi li ñu jàppan ci sëriñ bi jàpp ko ci suñ Mourou Moustapha ba bisub tey di jàpp ci lu yees borom xel du ko def te ku bari woon man ba def ko it daanaka moo gën tey yem dér bu gàtt la yem leneen dikk dindeeti ko ndax kuy wéyee xel moom xel yi mut fenn lu mu tey wusaa mu ne bu ma yëgan def ci lii wala bu ma yëgan génne ci lii wala bu ma yëgan du ma def lii murid yëpp nag ki ci bëgg a jariñu taw fee xam ni nga tàmbalee ci xam li mu war a ne ak fi mu war a ne fa war a ne di def la war a def la ñu ko digal mu fexe ba mu sell ba ko digal mu mën ca am ngërëmam la ñu digal keneen mu di ko rafetalal di ko baaxalal bañ ko koo yàqal bañ ko koo sabooteel te ñun ñëpp ñu def Sëriñ Tuubaa kese muy jubluwaay bi xam ne doomam yeeg seex yaay ci yam kenn ku ci ne Sëriñ Tuubaa rek nga doon liggéeyal ci nga jëmee mbooloo mi kenn mosut a woote loo xam ne sa bopp tax waaw loolu daal man moom laa ci mën a indi waaw yàlla mosal ci waru ak waree te xam ni loolu suñu bay jaxate waxan de mat nay dégg yàllaa di géeju njëriñ goo xam ne kenn du ko as duykat yi duy nañu bay fenqat te kenn nasu ko ñi lee ngi gis tuuti ñi gis jëpp ñee bañ a gis ñee gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gisu ko ñi ngi waaxu ñi ngi daagu ñi waaxu ñi demu xel ñee gaawee ne saana ko sax waaye kenn jotu ko dellu ci soo sas te bay nag bul liggéeyee wër tool ak wërum tooba li lay yàq mbay bàyyi ko xam li yàlla dogal xam jaam ñi xam ñi dem àjjana xam ñi dem sawara yépp te muccoo jëriñu woo du tawfeex du ndimbal waaw loolu itam xam naa ni def ko yóbbal mat ay def waaw kon yem ci tefes gi rek waaw ndax
weesu tefes gi moom du taxa am ndox mu ñu ci tefes gi amut te mën naa taxa loru baax na